kàddu yi nga xam ne kilifa réewum Sénégal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye chef de l'État yëkkati na ko démb ke tribune bu Nations Unies di kàddu yoo xam ne kàddu yu historique la yëkkati nag ay kàddu yu dëgg jagleel ko addina bi njiit yi nga xam ne kon ña nga fa daal di teew moom kilifa réewum président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tàmbalee ay kàddoom ci fàttalikuwaat jàmbaar jii di Amadou Mahtar Mbow mi nga xam ne kon daal dinay noppalu doonoon jàmbaar ci réewum Sénégal dund téeméer ak ñett noppalu fan yi bu da koy fàttalikuwaat nag ci kanamu njiiti addina bi kañ ko wax itam njëriñ li nga xam ne amaloon na ko addina amal ko Afrique rawatina nag am réewam di Sénégal ba mu ko jógee nag la tàmbali kàddu dëggee moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tàmbalee ci wax ak njiiti addina bi daal ne leen benn njiiti réew ci addina amul droit di imposer kenn lenn maanaam daal amul benn réew ci addina boo xam ne daa war a jël ay culture am ay gëm-gëmam bëgg koo imposer ñeneen ñoo xam ne bokku ñëw ak moom gëm-gëm loolu teguwul fenn te jaaduwul te nag loolu itam kenn du ko nangu mooy am sa ay gëm-gëm bopp bëgg koo imposer yeneen réew yoo xam ne yaag ñoom bokkoo leen gëm-gëm ba mu ci noppee nag moom kilifa gi daal di wax ne ñun ñii nag di njiiti réew addina bi ak mbootaayu xeet yi tey jii war nañu nag wut seetu teg ko suñu kanam xoolaat suñu bopp ci ni ñuy doxalee ndax kat li am jamono ji ñi ngi salfaañe jëmmi dund doomu aadama ci boppam jëmmi doomu aadama ci boppam ñi ngi koy salfaañe ci jamono ji mbootaayu xeet dina pat te waxu ca loolu nag bu kilifa réew mi waxee lañ ko jublu kon mooy li am fan yi ci ay bakkan yu rot rawatina la am fële ca Moyen-Orient ca fi nga xam ne moo di ca Palestine ca bande de Gaza ak itam li am fan yi ca Liban Israël dëkk di salfaañe ka faat toroxal aw askan addina bi na ci pat mën la ku ci mënul dara kilifa gi jàpp na daal loolu jaaduwul te dafa war a dakk te nag addina bi war nañoo xoolaat seen doxalin yii ngir nag fexe daal ba dëkkiinu gën a ñoŋ te jàpp na ne daal doxalin ñàkk jub képp moo andi addina bi di dund lii ñu dund jamono ji ba tey kilifa gi daal di itam gën a feddali ne Sénégal na mu fa mu ne woon rek fa la nekk ba léegi comme ni ko kilifa yi jiitoon defe woon ba ci président Macky Sall ci boom sax waxoon ko ne daal Sénégal ñoom dafa am lu ñu jiite ci bànqaas bu ñeer défendre réewum Palestine kon nag loola ba tey ma nga ca Sénégal ñi ngay daal sàkku ñu amal cessez-le-feu dakkal guerre bi ci na mu gën a gaawe waaye itam la mu d'accord mooy ñu jël Jérusalem Est def ko comme mu nekk capitale bu réewum Palestine ginnaaw boo xam ne kon dañuy taxawal ñaari état dafa jàpp daal li Palestine di dund ñu di leen koy teg jaaduwul li mu jàpp mooy addina bi dañoo war taxaw temm ngir ñu dakkal fitna ji ni fitnaal askanu Palestine waaye itam ñu taxaw itam fexe ba Israël am état boppam Palestine am état boppam Palestine ci boppam ñu jël Jérusalem Est jox ko mu nekk ab état wam addina bi war nañoo taxaw lu ñu mel daal di dakk ba nga ko jógee itam daal di wax ci Sahel bi gis na ci Afrique daal mbir yu bëree bëri mi ngi fi rot na ci Sahel ay bakkan yu bëree bëri di fi rot mu jàpp na nag addina bi ci moom la war nañ cee jug te gis nañu loolu yi di am ci addina bi wàllum terrorisme kon di lëmbi Afrique yenn ci puissance yi nekk ci addina bi ñoom ñëw seen loxo daf caa nekk maanaam daal terroriste yi lëmbee addina bi la waral ñu man ko daa am ay réew yi nekk seen ginnaaw di leen ruux loolu itam lu ma dakk la kon bokk du ci Mouhalim Info démb discours bu am solo la kilifa réew mi def lii bokk na ci li nga xam ne kon souligné na ko démb wax ak njiiti addina bi ñu xoolaat seen bopp waaye itam xoolaat seen doxalin ngir nag ñu mën a dund ci addina dundin woo xam ne dundin wu jekk la waaye itam daal fexe ba ku nekk lay xàqam ñu jox ko